salam alaykum bokk yi mi ngi noonu kenn doon ko laajte sama secret la woon waaye dinaa leen ko bu ñu wax bu leen ci xaabaabal nag waaye dinaa leen wax ci te mig saala garab bu baax gaa ngi nii di dooree góor est ce jeex na ci kër gi dooree góor moo ñëw ngir góor gi mën a góor-góor ndax ku ne xam ne ni say dëkkal la ak dëkkoo surtout dëkkoo ga macha allah mi garab goo xamante ni ñu ngi ko defaree ci meññeeku réew mi gis na bokkul ak yi ni dëbb di la ko jox moment bi ngay say nga am dara boo ca paree pare ca bokkut ak boobu bi original la vitamine bi mu lay jox ngay soulagé wu mën a dem rek autre chose la par rapport ak lii parce que ku ne xam ne ni bala nga wax ko say kon vitamine ndax nit ki buy say ay vitamine la mooy def bu vitamine yi ñëwaatul ci lay lonkoñ doolay góor nag ñëw ci joxe ci lu am solo numéro bi mi ngi noonu ma bind leen ci suñu vidéo bi xool leen ko taw woote gaaw daw ci jéem ci li muy manqué bëri na lu ma defar mu jeex ndax ñi koy bëgg waaye dinaa leen promouvoir macha allah ndax dama nekk ci promo ndax koor gi xam nga ni ku wax koor wax defal yàlla ba nga seede doolay góor daw jaa seede ñëw rasul salam alayka ya habib salam fataba Natal TV la scène miniature du Sénégal and ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey te jàmbaare lool lépp lu jëm ci wàllum audiovisuel ñu maitriser ko lool ba tax réew mi ñépp taamu leen di seen scène YouTube boo xamante ni bi lépp lu ngeen bëgg a découvrir ci wàllu actualité ci wàllu culture ci wàllu religion lépp lu jëm ci wàllu politique économie ñooy ki leen koy jox à temps réel ñu ngi àndandoo ngir waaj màggalu 18 safar ci atum 2021 yéen internet yu Natal TV bu ngeen bëggee am sunu ay vidéo à temps réel mën ngeen dem ci scène bi ngeen abonné bu ngeen noppee ngeen bës kolos bi ngir ngeen mën di am lépp lu ñu dugal ci wàllu vidéo yéen sunu ay annonceurs bu ngeen bëggee jot suñu service commercial mën ngeen woote ci numéro yooyu di jàll ci écran ak Natal TV dara du leen umpu ci màggalu 18 safar 2021 jërëjëf Serigne Touba Serigne Moustapha Mbacke yàlla na fi yàgg te wér barakallahu assalaamaaleykum mbokki àdduna mbokki jullit yi bu ngeen gisee image yu sell yii yu sellal yii si bisub 18 safar di màggalu Serigne Touba Serigne Touba digle ko ñu jàkkaarloog sunu bàyyi bii di Serigne Askia Touré moom Serigne Salihu Mbacke waaye at mu jot kenn ku nekk xam nga ne bu nu jàppee 18 safar Serigne Askia Touré yenn la tul fanaan la tul lu dul màggaluk Serigne Touba gi dafa jàll ndax mooy bëgg-bëggam mooy yitteem ndax Serigne bi day maamam di mbokkam mboolem njabotuk Serigne Touba gépp yàlla nekkal leen fii ñuy ay mbokkam moo tax at mu jot mu ñëw Touba ànd ak soppem ak xaritam jàngulu alquran ak xasaayit waaye daaneel gileem yi ginaar yi xar yi ba si bëy yi berne ni ko Serigne Touba diglee ndax Serigne Touba daf ne woon kaay leen sant la ma yàlla si xéewal yi ma yàlla defal waaye nag moom ni ko Serigne Touba diglee noonee rek la koy defee mooy berne jàng ak berne ak teranga at mu jot nag sëti Serigne Touba yi day mel ne fii la nu dal ndax jukkoom ak mbaaxam ak bëggam lu baax benn rek si Serigne sunu Serigne bi Serigne Mbacke Mourid mu baax mii di sëtub Serigne Touba ñoom ñaar ñu bokk Serigne Saliou waaye muy baayam waaye ñu bokk Serigne Saliou di mbokk di yëpp Serigne Mbacke Mourid at mu jot nga ñëw fii feggoog sunu bàyyi bii at mu jot nga ñëw fii waxtaanal ñu si lu waral màggal gi ak lu waral Serigne Touba digle ko ak xéewal gi ko yàlla defal si kanamu sunu way jur wii ak soxnaam su baax sii kon na ñëpp déglu ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Mbacke Mourid Mourid Sadiq moom Serigne Saliou mu waxtaanal ñu Serigne Touba waaye digganteem ak Serigne Askia Touré ak lii tax muy bàyyi yitteem wan ginnaaw ay ganam di ñëw fii di ànd ak moom màggaluk Serigne Touba gi Serigne Mohamed jërëjëf kon Serigne Mbacke Mourid kàddu gaa ngi nii bisimilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ni jël néew bu sell di ko jaarale ci Cheikh Mahmoudul Muntaha di ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi lool ba yéenam ci yoonu Mourid mu mottali ko wàcc ci sunu wajur wu tedd wi Serigne Askia Touré di ko jox daraje ji mu am ci Cheikh Ahmadou Bamba Xarine Bassol am ko ci Mbakal am ko ci Serigne Mor Assa Touré nga xam ne moo meññi Serigne Saliou ak Cheikh Abdoulahad ak Serigne Chongu muy jëmm ju sell di jëmm ju liggéeyal diine di jëmm joo xam ne li ko yitteel mooy bisu Cheikh Ahmadou Qadim mel lu musta mel yàlla ma ko mag mu jabal la
Je suis un homme qui a été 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 un homme
waye di len xamal ne and ak serigne touba rek ko wor jeure jeufe serigne touba kuko waxul gorawo tanku kanam rek amul tanku ginam magal bi ana coronavirus li munta kha sunu khalifa general bam ñane ne nañu wacce khassida yi ba khassida yi wacce lu xew corona toubi wacce ko ndox ma bari lol waye jeure jeufe serigne touba ala ko ñu corona de la République. Yakarna ñep xamna sa digënté ak mom mu jël ay nomba tank jox lako ci réew mi ta c'est pas évident et c'est pas donné à tout le monde donc tay ñi bu lako joxé ana ban taxaway nga taxawé ci réew mi président de la République lim ma jox ci nomba tank moy xarit sama xarit la soko laye kuy sa xarit mu na señ askia deug nit ku bari yërmandé la gis nga so bare doole gis nga so bare doole serigne touré nam limi wax sa digënté président waxat dama ni sama digënté ak président nessan do fa bëgg président barki dem rek bi président de ñow fi 25000 t-shirt la def jox ko minicar jox ko mohammed silla jox ko khasim mbacke jox ko seigne sall jaxate bu seigne matat jaxate def na li xew touba barki dem bu mosu fe am bu fi maki donné président bu mosu fe am te kat xam nga lutax gis nga li sama goor gu bako ko wax nako yow maki sall yow yalla senegal defo so loxo am lool lay sam de seigne sall yow nenako yalla senegal defo so loxo te seigne yon yon defru mi ngi ci yonu defru defarawul nak kon mi ngi fini tok tank de senegal defarawul du fi joge man seigne sall rek lay deglu moko ñaanal ñepp ko fekke wama shayna ila bima alimna bari nay sédé de maki nak nit ku normal la man de xamna ko bax bu baxa bax nit ku nit nit ku gën ndax ku yag ci képar seigne sall di nga xam ku bax ak ku gën yénem ci sénégal ak ligéyam ci sénégal wan suñu réew mi fi ñu nek ni touba gi limi def touba mosu ko def fenn ci sénégal lu touba maki def na fi plus de 200 quelques milliards té ka du ko wax bugul bakku bugul wonewu bugul titru wax joju mu wax ba kene da ko recc ne li ma fi def ken musuko fi def bobu dafa ko beug de nak wexu ndax nak dafa ngay mujj dem ba jaxle ñun ñi nga xamne ñoo yaakar ñun ñoy talibi serigne touba yi serigne touba dimbal nañ ci mbaxam mom muy talibi serigne touba joge serigne mbacke sonnalo mo omat ko ba ci serigne sallu lo xam ñepp ko fekke mbole ko ak mom mu sekk ak serigne sallu yu xoto xot ye ñi rek njulul la njappal gis ngeen lolu ñu mag ci lolu ñu wara taxaw ko beugon ginaaw lolu jaaduul serigne bi lañu wor man dal sama digeunte mom nako sam sama xarit la duñu rero ci dara duñu tekkaliko nenañu nak so amé so baxé am nga soxna su wër gu nek sa ginaaw amna soxna am so xamni soko xolé man ummu salamat rek la koy xolé maryam momo sama jarbar bobu ummu salamat rek la koy xolé yiwna baxna man na defar man na ligënti man na jubal te it nak ndaysan limi doon dafa ni yalla rek diisul ko kawel ko ndax xamna yalla moy maye moy nangu te ku prévoir lolu la man ta Macky Sall dal sama xat bi son sama sagu ne fi yag de barke ya baxi sama xarit la de li gëna kawé ci lolu moy man mën naka waxal fuma nek sa su nek ndax xamne limay wax lepp lu yew la ak lu yub la mën naka waxal sa su nek mën naka def lu nek sa su nek ndax tay gi li fi xew ni Touba barki demb du kenn kul man ak sa yel sambar jël ma tan samay xalé ñu tek leen fi limu am ni war na leen jaxal de ñepp na jaxal te pourtant du lu compliqué dañ ko liggéey rek tek ko rek Touba yëngatu ba mu xamni ndeke dekk bi ñu wax dekk seigne Bamba waxu seigne Sall nga nek am ñu tabu seen xol ñepp gën ni lool moy dañ solo kon nak diko ñaanal yalla ci barke magal gi yalla fayal ko aaju ji mëna wax ak ju munta wax lepp lo xamne beugal beugam la mo Macky Sall lu meuna wax yalla nako yalla defal lu meun tax beug yalla nako yalla defal da ko defal dara je Serigne Sall Mbacke bi nga xamni moy sey buntu jox te mom la mujjé waxal nak ga do Serigne Sall Mbacke gog yalla tabbi ci mom jere jef sahara li wa ma batan min munawira bi fadl lil adan barak tali barak tali fi man jala wa mastakan وظاهري وباطني فيك سكن ملكتني ملكتني ما اخترت لي قسما وكنت لي بلا انتهي بلا من ساقيتني ساقيتني من بك بك اخترا صافت
jumla dakula di bi karan sahitali bi makabani yan ya man li fulkiya bi faidi kasan jasatali siran nafas fil fitan bi qulafa صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماه ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماه ما الأبس والسفر صلاة في كل سهر وفي سفر هماني على ماه ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه هجيب به لي جاد من النفر رديت عن المولى وأن خير خلقي عليه سلام من لو أبت بالسفر صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بمكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قادلي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رفعت ذكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر صلاة الذي أنو عبدا لو بي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر فساة خير الخلق عبد قصائدي وكوني بها عبدا خليل سهر ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني مستهر صلاة الذي خادك بخليل كل طيباً بروى والخطر وتهاتر بالعرس أنقض مائبي تبارك الله صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بمكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قادلي مكوسا وتفسيرا لدى والبشر دونك تي بيسو سيرن توبا بي سيرن توبا دا وتا ني بيسي بو نيوتي ناغي ما سانتا لا يالا لوكو دالي ديغنال با تي جيلين waye nak tabarakallah aspiratoureum serigne salou ñoo ngi ni ci kërëm gi nek nindi defi magalé at mu jot serigne yi ndeké serigne yi réré waye nak muy jambali serigne salou and ko sonon su baax
jeri ngone ma samba la sukadu ngone ma samba bu bax muy kan ajep ngoy fal premier dame way nak bo gise nak sama teway fi moy dama am fukat rek ben sama bay dox ma ci sal aspirateur bi may xamantene mom may xamantene mom ci keparu cheikh sal mu japp nak biñu démé nak ba mag ma xam ko muy def teranga monuma yow wara wax kenn lu bax yaay sama bala may sa événement bu jotté adjo ngoy dama yone sama abalop bima solni dessner bima solni fukki met lama jox ak ñaar fukki jooni nama magal sax magal suma ko ngetal ren mané solo lool na ku lako defal askor boko terle ya ko terle boko toroxal ya ko toroxal jeru ngone ma sam ska bu ngone ma sam ma fal ko mo na tekh ba mu sa deg fukki ñaar tuuy adjo ngoy fal moy waji te rek di gene demal tay bi ndaje million yi dajul million yi rek di xol ni ngoy xol ayot ngoy demb lim batere fi te tek ngena tay ku ñew del teral waye askiya rek serigne sallu bëgg serigne sallu mo ne won jox leen man ndaw ñi marat ñom serigne touba defon ci magni donte yoy mo mar koy barkelo jëncël libas ak farsel ak libas ak jorsel libas ñu parine sam ko ba daal nga bëgg bi serigne touba bëgge touba serigne sallu ci loxam la ko jaar ci loxam la ko jaar jox ko cheikh abdoullah tule takusan gi nga am tay yombul ñamut cheikhul khadim bi tok ni wa ka serigne touba bi tok ni ñu ne kan la sexy aswa tule jambari serigne touba jambari serigne sek da na serigne sallu mo won dañ ñoo teral bernel li neena pitax da biñ koy ñoo biñ koy wut da doon naaw waye biñ ñew ci kër gi ñu ñoko japp la jëfëliko pitax yépp doy kërno الحمد لله رب المشرق والمغرب الحمد لله رب كل شيء وانت الحمد لله على كل حال نيغي گرم يالا بيمي بي يالا فتي لك سيرن سال نيغي گرم يالا ييت نا با نيما جاغي نيب خامي ني اوما لن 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 سي اد نو بغ نو سيرن سال hala man bi mutima digeureum yit nak sama soxna su bax se nga xamni fimu ko tek rek la tok nako togal rek li ma seigne sallu defon li nga bëgg lepp dina la fekk fi nga tok moy dama nako togal li nga bëgg lepp mi ngi ko fay fekk ma sha Allah ana fa nan mom nan nan illa lahi allah wa umri taqbala kon dala ni yalla defal ni man man lañ ko waxal wer wi dafa melni ku yalla dimbali ba nga fekke ko waru la waro beugat lenen ci aduna ndax kat ki nga xamni buñ koy yebal ay galu fitna ma ngi gërem yalla ci resultat bama am deg na cheikh bamba wax dem ne ku fi yalla dimbali rek dañu jël ci nimbal yalla gogu te nit ke nimbal ki ko yalla dimbali jox la wante seigne bamba rek lañu xottil mbub mo xamne rasulullah sallallahu alaihi wasallam moko mom te dalaw ko mu jox ko directement lool ñu rek ñoko am ilham wax xal rek lay wax mo waxu rabbana de nan la tajanna fitnatan yoy waxul de waxna rabbana la tuwakhizna de da koy deg rek ndax du ben ndax kayamul ak nit ñi ñu nekké neena demba lawul alim mima yasalu lulum ku yalla jangal bané doyna yi bokkale ku jang ndax ki nga xamne lepp da koy dikkal nga xamne mom bokkul ak nit ñi fu mu joggé nga xamne jitt na fi nit ñi nga xamne xibaaram ah yoonte wacc na ñu ndokkel ko wajuram bi mi ñew ci aduna mu xawal ne lo lañuy wax lolo ci kérok ba sayyidna muhammad di gane ci aduna bam bala mu wër bala mu koy gane ci xewon ñepp ñepp tag na ci serigne limam ken amako to kenen duko amat rafan kenen duko amat dondul amat ci aduna kon yalla su la dimbalé ba bo la ci njabota jaar la ci serigne sallou sama gorgu bax ko nga xamni neena ma lima dal ni momako def momako def de momako def ci lu wéré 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 ak leen leer leer na ñepp ba fekkene yalla dafa dogal wajuru gorgu bax gogu dimbali ñu ci mbaxam ba ñu mëna tabbi ci bisam bi ni ñu daal dañuy gërëm yalla gërëm go xamni amul tambali amul fu mu yem mu melni magal nak lañ ca wax dañ
le gëna kay ba le gëna tuti nda dina gor gor ci gëlem ba mu gëna tuti de pita amna nak de wax ngeen ko de xena picci ngeen amul mais soxna ngoy fa nga gëna picci ndax picci gëna tuti pata gëlem amna dal ba picci fexel picci gëna su ko defé li nak muy setcal sante moy nga liggéey ba wër bi dé ñu né tay le premier da nga wara fay nga nan soxna yi tok leen yow lo bëgg ma jëndal la yow lo bëgg ma défal la xal yi lo bëgg loolu lañu Serigne Touba défal da nga toll ci wër wo xamni yamalu joxam bis bi dañuy fayé ci fayé ko rek lañu né kon lo ci def rek ba ndax ka dañen la khawfun alay wa lahum yahzanun lepp baxna lepp neexna kon nañu fexé rek mu saxté dak kokoy serigne bam ñu am nak yéne and ko sama mbokk ki nak sama dooma sama digënté ak mom ya ayyul ayyuhal rek ak lazina amna suñu digënté non rek la démé ké nak serigne mbacké mu dimbalé sama dooma mom lim bëgg rek man la war mom mi lim bëgg lepp man la war amana sax mat na ndax yegg na ci leppum jappal xene da non xaar magal gi wessu rek yalla ko yalla def day do ko yex bu ko defé ki sama dooma ndax señ fallu bam ma téré lo fatiya makoy rek rek ma bu ko rek way bobu xamna yaxa ñowul sax yoy yep lu yag la yo xamni fala bu dafa am fay ko ndax soxna mbar da naka fété soxna ci la señ soye bu cion gi mi son ci ñun taxna ma fété la soxna ci soxna bari sama rak joji nga xamni ru te siman rek te rekuma ben yoon mom mi nak señ cheikh sey daf ma am yu am solo yu wax ci mom motax ma tiyé ko ni ginaaw serigne sall fam yeneen yef yo xamni mom la war maneko bayima tegoko moy mo sama digeentek serigne mbacke mouride foko gesu gis ko ci man ki xamna lool foko gesu rek gis ko ci man wala mom sama yef lo foko gesu gis ko ci man donc dañuy wax ne mëno nek ci aduna nan loolu wax xam amul ndam tax ba xawma lan yoy mëno ko waxa wax kon faaw ni di nek ci ñun ndax nak khasside gi ko serigne bi bindé ni ngeen koy jàngé baxna dé ndax deg sax deg gogou yalla fam nim ko jaglele gis nga ñun wa mbako ñun amuñu mënuñu fekk sama ñu tegg wante mën nañu way mën nañu jang mën nañu ndax ci loolu lañu taggal li cheikh abdou di wax ci teye ndigal loolu señ bi mbako la ko fekk mu do asta tour ma sa sa bintu bi baba li nga xani jang mo len meñ ñom ñep indi xani li ma jott yoy yep ñu lay wax penk yi te bobu lek ñoy xalifa wax ba ci señ mu taxa bintu jaxati bi ñoy xalifa yi de ba tay ñoy xalifa kon jar na baye xel de wala ya def yag rek ci mu taxa ñu jital nak ci ñu yene ak suñu ñak suñu muntax mom la suñu sak mom yëkëte ñu ne tawel na sooron nañu kellal nañu nanal nañu mandil li xew ba ci demul tuuti la ci limi man nenañu so jëlé gis nga iqwa bobu yalla dox ci alquran ci li yu melni rek la señ bi dañu dimbal ba nga nek ben tax murid mom loko toñ so nek señ touba so re señ touba rek mo la amul morom murid ak loko def dina jigen ngir serigne touba ñu yalla dimbal nañu ci iqwa bobu dal nañu ñun ñi jappo gok ci yow gok sa fofu señ mu taxa gis fu yagge dina bax ñu ndax mom xamna limi def da xamna limi def ndax ko xamni da ngay tekkelo serigne sa so yaral mu lepp serigne be ko lepp serigne rek lool ñun lay wax kon ñun lay wax kon magal gi yalla lepp nek serigne bi doon serigne bi ñu nit ñu doon lepp serigne bi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh هجيب به لجاد مؤمنا من نفر هديت عن المولى وأن خير خلقي عليه السلام من لو أبت بالسفر صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مقسيم الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي دنيا Bienvenue, excellent ak jamm ci 3S Com et Service di seen entreprise bo xamanteni bi daf leen di defal lepp lu jëm ci walu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lepp lu ngeen bëgg ci walu imprimerie dañu def offset numérique signaltique branding véhicule commercial sérigraphie flocage broderie confection communication événementiel lu ci gëna neex moy lepp lu ngeen bëgg ci walu machine dañu leen koy
Ndiaye gaw len ngeen ñew fekk ci ñi nga xamanteni bi moy wa 3Scom et service nek fi ci Medina ci rue 45 angle 30 wala ngeen wo len ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumerique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support. Agua 3Scom et service, la qualité c'est notre garantie. Je suis un peu plus de temps. Autre chose là par rapport à qui parce que pour les hommes les balles doivent se faire vitamine d'abord tu brises les vitamines à moitié vous vitamines n'y ont pas tout cela est long quoi donc les gourmets n'ont ni aucune joie que l'on sort ni votre vie mais non vous pouvez les laisser sur vos vidéos vous pouvez les porter au water cloud dans votre jet les mains qui parlent non l'homme a des formes hier d'accord waye dina len promo voir machallah ak dama nek ci promo ndax koor bi xamna ni ko wax koor wax defal yalla ba nga sédé toré ko ta jara sét yow